di baadi ci ndab lu set fanaanal ko ci biti ci ëtt ba bu xëyee suba teel mën naa njëkk ci moom waaw bu yewoo rek balaa lekk dara daat koy naan daat ci guux ñetti guux yu toftaloo nee na kooku day lu mu déggati rek dina ko mokkal bi idnillah nee na sax Seydina Ali karamallahu wajha daa waxoon ne def naa ko maanaam bind naa lii naan ko waaye ba ma ko naanee daa mujj lu ma déggati rek daat koy mokkal te duma ko fàttewaat mukk mu wax naan fa wallahi qaala aliyun karamallahu wajha sharibtuha fa wallahi ma sami'tu shay'an qattu ba'da dhalika illa wa hafiztuhu wa lam ansa kon nag mooy qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri shahiqin idha shahaq wa a'udhu bi rabbil falaq min sharri tariqin idha taraq wa a'udhu bi rabbil falaq min sharri layli ghasiqin wa a'udhu bi rabbil falaq min sharri nafathati fil 'uqad wa a'udhu bi rabbil falaq min sharri al batil wa a'udhu bi rabbil falaq min sharri al jinni wal ins sëriñ bi ne bokk na ci li nga xam ne des na ko jàng ngir dundal ab xol mooy li nga xam ne dañ koo nettali jële ko ci yenn ci wàlli yi te mooy yaa hayyu yaa qayyum laa ilaha illa anta juróom-ñaar fukki yoon ku ko saxal day nee na yàlla dana dundal ab xolam sëriñ bi ne ko la nga sàkk woon ci man mat na laa la bëggoon indil laal tontu la ci loo xam ne dana la jariñ ci booy sàkku xam-xam fii la mate yow mbokk mu baax mi ne ko waaye nag li ngay sàkkoo xam-xam na nga farlu bu baax sa kem kàttan ci jàng ak di settantal bu baax ak di xalaat maxnaay bu wér a wér daf koy ñaanal ne yal na yàlla ubbi suñu xol ubbi la sab xol te may ñu sóobu ci yoonu jub wa tayxal wërsëg defal la ko it na mu defal woon sunu maam yu baax ya wërsëg ci daraja yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñaan gu am solo ne yal na yàlla jéggal koo xam ne moom na am na tontu lii moom ko baa mu jàng ko baa mu bind ko baa mu xool ko daal ci bëtu gërëm mooy xool ko te amee ci xol bu sedd rek yàlla na ko yàlla jéggalaale wasalaamu ala man ittaba al huda intaha allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima